Washington Nena ane 1886 sambalaw bi ma taxawon gaay teul ko fi ci tiwaawon ane 1886 ñu teur la jor bexle kiko teur tuab bi bi muy daane la jor 70 personnes la ci ay soldat and ak ñom di xex tuab bi ko daane 45 personnes la 45 face contre 70 45 daan lutax parce que tuab bi bobu keñu la yor da ngay bëss bouton rek bobu juk fekk na fi nga ne mo ma sa ni señam do xexal ay fit ak jasi ki pagal na ak makhdum borom yet du xex ak borom fitam tuab bi deene wul kenn ci 45 am la dor 70 personnes kenn gisut ñepp lan fat bam dess ko mom gaay diko top ñu wër wër logui ba tuab japp ko ren diko fi ci dekk la xolal lool nga gis liko xon ci 1887 señ bu wax bu mag bu ndax momu lamine tarame ak soñu ci la won ci lañ ko ray 1887 1889 France mom bawal ben serigne yeungalul mom jambour ben serigne yeungalul 1890 ñu def sen réunion ak ñom ci Bruxelles toi bi ni not nañ Afrique l'islam du fa dox kenn du fa wota rasulallah di su fa jang alcorane xana lire journal ak lire ay journal ak dugg ci école français mo fi nek ci 1890 ñu téré ndjayum ngannaay parce que bobo japp nañ afrique bu ñu amé fital ba jassi ma xej man nañu xex ak mom ñu ni bu ko kenn teugati bu ko kenn jaayati ba paré bi japp suñu maam ñun leen def ay jamm yu bobo bur aduna wi sañ na fa ki mu nekkal jaay ba mu nu soxna ci jamm ba mu nu kërëm tuab bi féré ko ba nopi diko def mom goré ni ni han da nga fek porte bo xamné allé sans retour la ku xassa dem bo ñëfé japp sama motax jamm amu dañu yopon do rek toroxal leen ñu def lolu fofu ci 1867 ñu ray ma ba jox ko ko ray boursine kuma do fen fele ca sombu 1869 université bi don jangali diini fi ci bir nga xam seigne touba jaar na mom alhadji malik jaar na ko gis ci darama dama jaar na touba bi wer nak ko ni jang fu xamati 1869 ñu ak université bir bi 1882 albury nu geud ko de ko la fekke ray la mo war fa sam gaday wuti jang kere la gën dekk bi 1864 cheikh omar ca banjagara 1880 mam mor ante seri ci la genn addu seigne touba ñak yaay ba nopi ñak bay dara da taxaw 1895 dam la xosu ba jek ci pili ci geew bi ni daan genn gaay fa ngeen rek juroom ma ngi taxaw dum len seen waji 1895 liko fete kaw yeb 45 ans 35 ans yu jek ñe ak yi nga xamni ñu def ni 45 ans dara yu ngutul ci di ci islam lepp ni nem touba bi jaay sangaram di jaay jigen ni di japp jaam ni di def lu ko neex 1895 seigne touba ci baye ak mo ne buma xare bo legal may wax yalla jek jek rek seigne modou muni
mo talal loxom ci jaru talal khudus ci jakka ja ni duha ya astajib bil mustafa rabbi sarmada duha ya astajib bil mustafa rabbi sarmadan okay wa minni taqabbal rabbi masaya wa ahmada duha ya istajab bil mustafa rabbi sarmada wa minni taqabbal rabbi masaya wa ahmada duha ya astajib bil mustafa rabbi sarmadan 1895 seigne touba ni suñ borom jox ma seuf bi ma yanuko duma daw duma day duma onk te dina def dañ ndam duha istajib bil mustafa rabbi sarmadan rasulullah jox nako ñaari loxo diko ahmad ni ñepp toltol nga ni khubbar yu gi nga xamni mom la sang di lifa jamal ak ndom ba khawsul ji ak aqtar ak abdal lepp ak ngoko te nga tok jël ngay liw ta toti wa yastajib bil mustafa rabbi sarmadan xana doyna seuk ko sop mu texe ko la sop texe loy doyet li nga bëgg song wa yastajib bil mustafa rabbi sarmadan ahmadu ni gaay baaxi tek ba wote tariixa abdul khadir jilani yalla yalla doli leram ci abdul khadir ahmad yan serif yalla yalla doli leram imam sal saliyu junay di siptiyu kenn ko ne nga tol ba ko la top nga musal ko seigne touba tol nga non loy wutati wa yastajib bil mustafa rabbi sarmadan seigne touba ni dama beggul yoon bo xamanteni goor da ci dawa do man fuma jaar ba jall bu wagnifo kenn dut faaw wa yastajib bil mustafa rabbi sarmadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam niko signal seigne bamba bin lettre dama jox ko rasulullah jox jibril jibril jox yalla yalla tampene ko yoon wa ngogo du'a yastajib bil mustafa rabbi sarmadan boy sama ñaan gi ma ñaan kérok ci ngon nga astajab nu nako bil mustafa ci barke mustafa ku ko nangu rabbi sama borom sarbadan faw ni ma bo mané xex dina wuur wa min yataqabbal rabbi masaya wa ahmada sey borom neema dina la natou 285 nat yo xani ben bu ci yonent musa duggu delu ci wo ku wali musa duggu delu ci jukar ñepp fat na mo la lay natou ci ya jub la don sey tra jakar lok nasaran bi ni len qasalazo bidalalim ya jumlatan seigne touba jakarlok nasran bi dekk len dox ni len ya jumlatan rek ya jumlatan qad salasu bidalalin yeen da ngay ñew suñu rew mi port fay l'islam yeket seen diine ni yalla isa yalla la yaay isa yalla la yalla yalla mi ñet yalla ci ben rew ya jumlatan qad salasu bidalalin julli ni pat ken ñi mota tontu ken ñi mota saxat ñu bayina wax joy ngeen bëkk ko kon ne l'islam fay ya jumlatan khasalasu bidalalin ya jumlatan yen ensemble bi la wax mbolem nasaran bi ak ñi ngeen andal khasalasu ngeen daga bëggan ñettel yalla suñu borom bidalalin da nga wax ngeen lu dul deug ya jumlatan yen mbolem ñi nga xamni khasalasu wutal ngeen yalla ñetti profil bidalalin da ngeen reer da ngeen torox xamul li ngeen di wax man lam yakul waladun law awalidu kulo bi tambuli dagante bi ma ngi len di xamane yalla amul nday amul baye ken juru ko jurul ken ko fi nek ko ne mo la sak akhrajtumuni natikhina natikhina bi annani abdul ilahi abdul ilahi wa annani lamujahidu stop gay ni ko kon gudina la tare tambule raw dang lay japp comme prisonnier ba pare exilé la da nga jige say bok rek ahmadou fi bo xifé ñu togal bo maré ñox nga na bo woti ahmadou dumbe ak mudu xaban ak ternu wuyu da waye buñu dindi fi li nga wax di ci gën seigne touba ni kassap mer bi yeen joom gën gaay ga ñu tak 313 personnes yeen japp liñ ko nu wo seigne touba lettre yi baganté mam ternu dama ka ñew waye fi jik ba ak seigne touba ni leutato bi leetam duko sotal xara bañu ko sa bop gis nga ko mu dal tak fa sam mom fekk len dafa gudd motax ma tepp ko akhra tumo ni muni muy gaay japp nañ ma comme prisonnier genn ma mbacke bari genn ma li wurtu du jurbel tass sama keur khusuri khalat tass sama dara wala ahlani tafarrakhat tagal ma sama njabot pour lan beug gi ma beug yalla beug ko rasulallah diko tag ñun ma ci amé leneen lu ñeen mëna wax lu li seigne touba ne dañuy joom li rek la akhrajtumuni genn nañ ma sama keur man ahmadou natikhina ñu la genn mané xana yi nga xamné ay nafiq lam dañu rew rek bi anani mais man mi nga xamné may seen sang yeen ñi may waxal abdul ilahi duma don lu jaamu yalla fi may tambalé ba may del seen wala la dandi lat wa anani lamujahid ma ngi leen di watal ci yalla ni dina jihad ak ñom ta xat du damu ber du turu kenn du faatu khusuri khalat tas nan sama keur nak afamay juk wala lu ali
tabarakat nima na mbolami tagali ko bu jang xasse amati bu dayri amati limati lazi an urmadi wa khasi ngir lan khasiri ma tagal rasulullah seigne ma samba diko mas talibi diko jang ñu ni bu amati ci dënd bi rafiqi kitabullah rasulullah ne tarik sama karam ni ma nañ and ma yoy ñu and ci tukki bi rafiqi kitabullah ma waxante ak yonent bi ma ak yow tank ba karamay dem ba karamay delusi rafiqi kitabullah yonent ba nga nan seigne touba ñoy and de waye duma la xexle rafiqi kitabullah duma la bërele duma la jox ñaan lima la mëna wax dal moy luy bëgg ñew na la ko wax rafiqi kitabullah kon seigne touba ndekete rasulullah sax yel lu ko jarsi da ko don informer pour li wara am rafiqi kitabullah bo genné fi jéwal ngay dem bo genné jéwal ndar ngay dem bo genné ndar dakaru ngay jëm rafiqi kitabullah ngay li la rasulullah nek wana man waye man kenn jëlewu man gannaay kitabullah badna soso ba fi aduna yam ko musa gis ko dem xare yo kep rafiqi kitabullah fo musa deg xare diw ak diw ngay wax rafiqi kitabullah lo musa lim nak ci xare bu ndeme ñi cipp du ndelsi rafiqi kitabullah rasulullah sun sang badar amna ñu mu dele rasulullah sun sang ono ñu amna ñu mu dele rafiqi kitabullah laaj na seen mam ak sama mam mamu kenen ko and ak seigne touba ko mamam de ci xare bi amul rafiqi kitabullah yonent yalla ngor kep mo andon ak man ci xare bi rafiqi kitabullah mo andak man mu jitu ma top ci mom lima wax li xew rafiqi kitabullah ak kan mo andak man ñent xarit ba kere ñi del ci wax rafiqi kitabullah rafiqi mo andak man ak tereb yalla ci sama borom wa mustafa nabi ak yaronte bi alayhi salatu wassalam wa ashabu fil bari ak ababakar ak omar ak usman ak ali wa ashabu fil bari in adu mu ngi 313 personnes yaronte bi andon ci xarit ba ñepp ñew taxaw ci sama kanam wa zanantum ñom da nga japon ni man anal madafia indana dama yor arme pistolet wala fital wala ba yor kenu ba yor jersey wal kullu minkum kep ken nak ci gaay yima lay wax sama adversaire yi o khilal wa yu'asid o jakalok kanam alukum aqun sosal nañ ma nak ñom wax ma waye lañ wax deug na de dawuma fa inni abdu dañ ma laaj ndax yow kuy sabaram man len yalla loloy deug wa khadim abdullah kan moy ce khalifa man rasulullah loloy deug wa wal amid kan nga gëna sopp ci gaay man yonent bi lolou moy deug wa maqalukum ñom neenañ ma batay yow ahmadul khadim inni ujaidu sadiqun 35 ane yi passé ray nañ ñep yow nga taxun da ngay bëre ak ñun indi li wajilay jalla o jaay man man may li tari bokku mak ñoñu ñoñu bokku nok man li ngeen wax deug da may jaat ak yeen inni ujaidu dama fasiyene jihad nak man bidulomi waye pa fetal pa jasi pa kenu be ini jang xam xam la len andil ngeen yow xam ni yalla rek fi nek wa bituha dina ragal yalla ngeen ter na ko ni sen xaram ngeen xam dul yalla amut abdan khadim ma bole xam xam bi ak ragal yalla gi ak ligeyel mustafa wa muhaymun sa'id rasulullah ngi dima jongoru sen borom ngi dima jangoru dara umpul ci limay def ini lo abdun ma nek sen jam ñom ñoñu khadimun lin nabi tay ligeyel yonnabi alayhi salatu wassalam wa huwa al mukhaddam yanti bi jitu ñu jekk ñu jitu ñu mujji wa safi wa sa'idu bi sa ngi ñoo bo xane ku mu jappul do dor mu kenn ala alay bi ali wa sabi leysa ñu tebal fofu bo demé tu ci kanam da nga gis seigne touba limay wax seigne modou benen pass bi ci def mo lay wax ni sinamul wara asri ladallahi fi yadi han amaruntuhu min malikin khalid bin amir simamul warasri ladallahi fi yadi wa marumtuhu min malikin khalid bin ani dafa dekk wax ni muhammadul mukhtar bahabi al wara alayhi salam man khayra man jarib al hayy muhammadul mukhtar bahabi al wara alayhi salam khair man jada bil ay xam lu mbaga wax muhammadun al mukhtar muhammad mi nga xane mom la yalla tan muhammadun muhammad moy ko sant ki ndax jëfal na yalla bu gëreum ko al mukhtar 124000 prophète yi 313 yi 25 mom la yalla tan badi al wala ne ko yalla tanne mom rasulullah ci bir tanne fam non la ma tanne ci bir tanne bu ëllëgé man lay fa poufaré wo babi al wala bu yëkëté ba ca kaw ni mbolen prophète kan mo ci amul tanne ahmadul khadim babi al wala mbolen yonenti ñepp sëgg seenu loss kenn ku ne xamné muso am ci say talib ku melni sahmat ba mbaxari rasul babi al kiram al khuram bu ma yonenti bi ci pélé sun borom mo mëna ci sajaat ma ci kaw babi al kiram al khuram
suñ borom yi yarante bi ku bañ mo lay yirif ma ñew dama ni ku bëgg Seigne Touba sa kilifa ku bañ Seigne Touba sa kilifa lehi watal ci sayu rek ma wax la ki nak ci rew mi num tuddu Macky Sall ndax ñepp ko watel kum yiriful fu mu ne ñepp li Seigne Touba yirif ñepp no ngok bañ ci ku bëgg mo lay yirif ku bañ mo lay yirif ñi kontrol ñepp bu ne ko wuur fa ku bañ ay lifa la fay fekk barke Seigne Bax Seigne Touba neena beug ak nungo ci yam foone ma lay yirif sima mo wara asri sima mo wara asri ndax ko yalla bind ci jamoro ji ma nek la dalay buñu deme ci yalla mi nga xamne mo la bind yow fi yadi seigne borom neena ma jeelal mbollem sang yi mbollem cheikh ci mbollem wali yi ay seigne kilifa wa rumtu min malikin khad bil ani li ci gëna yéme ko na dag sa xati ko na lay sotur yalla ko na lal sa balan no ma na ci goja mo yalla ya xam bala la yalla may ni ma ahmadu ki do ci xam amarum to min malikin khada bil ayn wa marum to lin mana sax ya xam sa bok mbassa talib bako bëgg min malikin sa borom ken khadib lu wax yi man mi la yalla yamini ala al-a'da'i bulen jak bulen tit bulen ragal magi dem ta may dan magi delusi yamini ala al-a'da'i danna samay non te gennaguma fi ma nek dina dem beudel ci ngene antarer sayfun mu'annadun yamini sama nday jor bi ñu ni waaw mu ni ala al-a'da'i ci noni sayfun mu'annadun mo raw jeesi ñu defat ba ko ñew ñu bocc faman lam yuzallimni yamut wa awasu jebulul ci bakki si ko xamni jotto saw loss xam nga lan moy jebul non du dinay wax kessel aslamtu nafsi dede lolu nangula giso gaay yi dinay wax buñu deme guerre ba japp christian lu dem ba jek ko mu daane nganaay ni loxoy jebulo ngo ñu la ale nga jitt lu takale bu nga xamni yow yow mi nonu ci la japp nga ci la japp xamni ci ak nonam nga waye bo leen sumiku nga sumiku bo leen teddel nga tedd bo leen duggal ci pression nga duggu seigne touba neena bo leen yefari ci nungul yalla sax man kay seigne ci jeppul nu faman yusallimni yamut ko xamni joxoma sa sa bop yamut da nga de wa wasu khisi do degu ndaw da ngay de balak bo le ko gatch nak sima musawil islami sarbi tok tuwa bi tok yonenti tok wal yi taxaw mu len ngeen lay waxal yeen serigne ci sima musawi sami yeen ni nek ci bop tarexay yeen la amal affaire tay de deglu len ma ci sima musawi islam bolem ko yor krus ma nga yoni talibe ma nga yor tarexay di yengal ci dine seigne touba neena may sa kilifa ci ya faman abba yilif na la ci yalla yilif la ci rasulullah yilif la ci islam budul won man dota la jam faman abba ma musawi islam fi ya faman abba ku ci lank ci yeen nak ngir doy lo la nga yor seigne touba neena xaram wax limay def muko si ya fi dunya uzla ma al jasim serigne bo fi deg da na nangu ni man ahmad ma fi ne magal touba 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 jox raw nu rayahin wote mbolam tarikha yi ku ne sa presentateur tok ni ahmad wax ma benen pays boko gis deug la afrika fenen ak fenen lay mel mbolam khalif senero yi da nga yone ndaw ñep ñep tew seigne touba waxon ni sama ëtt bi ku yalla bind nga yor dara ci yalla di nga fi tew mbama gënël seigne santé bi seigne touba bo bëgg sa tour fiiré ci ba nga xisi ñoo mu bind la
nga sé noy def sima musawi islami ñi yor na ci diiné yi gaay top leen fiha ñom la waxal fa man abba ko lank mu ko sé sama sax gi ma sax fi dunya ci aduna usila da ngay toroxal daamu yalla ba de ñu lakale yak ci talubi ma ci sama talaqridwan ndezan te man fa di wan ñu surga bamba waaw dox dem ba mak waaw da neex wax ak malaak waaw ndezan tabaxi jakka taxul di bamba dedet ñe khutbu saman waaw dela khridwan te man fadi wan ñoy sulu ga bamba ñi am wilaya andak diraya bole inaya ñoy sulu ga bamba islam so islami kay gop wa bu señ ci waxatu da seen do nga waxatu manam tuwa waxatu yonenti waxatu señ tuwa kep taxaw ni malum waw kon ku nungu fo jëm fen motax muni yalla jeureujeuf xam nga waxew amel na la karo yow sama borom ala yali wa ilahi dayno sana di man karo bo xamni li ci sama xol jatt ma bëkk ko gënë sama loxo mën mako bind ndax li ma defal ala yali wa ilahi dayno sana di man amel na la bor tag amel na la bor ngeureum ngir jëmi ki nga xamni amani bil bahi anil makri wal bahi moma don informer ci fexey toob yi bima informer ci fexey seigne ci ndegati kon seigne toob bi mi dem ci geejgi do toob bi rek ko fexel seigne ci baye fe don gam gam lek mom dañ don tassi kamil di jox seen do nga len ñaanal len ko mu del ci ndax bu del ci sun wala fay ahmadou mi bu ni mu demé ñew ati gacc gi mu tek do ko def da ngay xati ñun ñep dañu massé won ni nan nangul toob bu fi joge jaamu jalla mu ñew rusul ni lankana xam nga li xew du legui de towa gi ni arrêté len lu lank nek ci seen mama seigne towa da mo sa bañ ko top tek deug la ñepp lañ doon masla ba legui lañuy lank allez sans retour rek seigne towa la mo tontu wal biro ba manat mo ko yo mo mayam ba ay gan ci ñom la ñu ba bi ko do mi mam jara la mo tontu wal biro ba rabbi sukuri ba'da hamdi ala nabi rabbi sukuri santna yalla suñu borom mi may xewal buri gi mag yeen ba'da hamdi ala nabi ganaw buma sante rasulullah bima yobu ci yalla suñu borom wala tantahi nawmi sawsadi bi tughyi li rabbi yalla suñu borom sukuri sama cant gi mako sante ba'da amdi ganna bo santé rasulullah alayhi salatu wassalam ala nabi xam nga li lolo dalani allah ala allah dalani allah
harurin wa umuri taqbala wala waral li rabbi sakuri waye dalan yalla ala muhammadin nak waxadani dalan yalla ala laibira yalla sey doone man ken wunu ma yalla dama nek ci boy ci yoon wi daw bayak sun borom ni jess kan ñu ma ngi ni bu de man ngay seet dalani allah ala laibira taqarrur wa umuri taqbala mu wacc yalla ni gis gi mag sun borom jakar lok mom waxante mom du ay wor de li ma wax moy la vérité dalani allah ala muhammadin waye nak amul mune amul ko buma defé ni ndax sama kaddu du reccé ba nopi té duma wax di ci génn man sa borom tawara ko taala balani allah wala muhammadin señ touba insisté diko aksina ba nopi té ku ñew ci yow nga don wo aksina señ borom diko mayma rek ma wax la balani allah wala muhammadin señ bi neena ma jox ko sama nok mune ko delu sété rasulullah bo dewe ci mom ne ko mala bo rek mom ma ndey yow andi la waqadni muhammadin li samani ci la songu buntu rasulullah sallallahu alaihi wasallam diko tag 6 mois yonte bi tissi sama kan ne ma lo xew mané ko ama bolé yow kat néna nga kay ñu and dem de rabbi sukuri yesu lay tey sama loxo no and ma ak mom ba ci karam boromam li rabbi sukuri ahmad ko ron set mané ko ci légui la fi joggi mëna ñew ci yow yalla bi ya ko wolol mu né wa mu né ko seen digënté ko genn na ci de rabbi sukuri sant na yalla kon sama borom bana amdi gana bu ma sante yoni bala sallatu wassalam ala nabi nga xamni moy sama sang mo won la tanta inawi ma ngi len wax baat ni tukki dot len gis bur songu ma ba setané mbab katchor kenn du ko ma song jere jox seigne mudou yalla yalla def jam tokki jere jox amin yalla na xarit yalla na barka yalla na